بسم الله الرحمن الرحيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وصلى الله وسلم على الهادي الأمين نبينا محمد وآله وصحبه وخير خديمه وموالاه وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di ziyaara ñi ngi leen di wàccee seen wàccuwaay mu mel ni li waral kàddu yi mooy léegi-léegi dañuy dégg kàddu yoo xam ne ay laaj lay doon ay nit di ko laaj benn muy message bu ñu bind wala muy vocal bu ñu yónni ba sax mu di ab appel waaye day doon léegi sax wala boog jamono june sax laaj boo xam ne mbaa laaj yoo xam ne day am solo lool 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 neex a dégg ci nopp lool waaye neex a tontu lool ndax lan doon gum doon njariñ ci biñ ko laajee bu ñu ko tontoo tam incha allahu te tontoo ko nam doone mu doonati njariñ mu doon loo xam ne fi muy bàyyeekoo di aji tontu ji daf fay bàyyi njariñ ndax fàttalikonte ci lu am njariñ la waaye tam fa mu jëmit daf fay jur njariñ ndax njariñ lu bàyyikoo ci barab da jëm fa barab boo xam ne am na fa place kon loolu lu ñuy kontaan la lu ñuy béggale jamono june ndax day doon loo xam ne day jur njariñ te ku sañoon booy wax sa wax am njariñ boo noppee wax lu am njariñ foog naa ne war ngay mën a noppi ci man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri fal yaqul xayran aw liyasmut koo xam ne gëm na yàlla gëm ëllëg ne dana ñëw te bis la boo xam ne du ñëw rek jàlle noonu daa am lu tax muy ñëw am lu fay xew ca la ñuy fayee nit ki ak payam waaye ca la ñuy tegee nit it fitna joo xam ne dana matt baaraamam wàccax ci lu tax mu dund lii wala ko dunduloo mu ne ko gëm loolu nag bay wax moom mi ko gëm na wax lu baax su mënul wax lu baax na noppi donte am na lu ma xam waaye lam xam bu ko waxee doon loo xam mu doon loo xam ne amul njariñ ba ata sax dafa ami lor na téye làmmiñam kon wax bu noppee jur njariñ rek noppi ci day gën di ko wax su ko defee li ma bëgg a wax foofu mooy léeg-léegi dañuy jot message yu mel noonu waaye léeg-léeg dañuy jot message yoo xam ne man gisuma njariñ li ndax lan bii pi dafa jàmbur la léegi nga gis message yoo xam ne nit dala koy laaj mbaa muy sàkku nga addu ci dara indi ci leeral waaye loolu du am solo lool ci yow mi nga xam ne yow lañ koy sàkkoo ci yow waaye ki koy sàkku it waru la mën a am ci moom njariñ lenn ndax vie privée jàmbur la nga vie privée jàmbur mooy loo xam ne bii dundu nit ki la moom la soxal moom la ñaat dama jàpp ne loolu nit ku nite nit ku normal nit ku maandu nit ku mat nit ku way war na cay moytoo wutul xam-xam moo xam lu baax la di vie privée nit ki concerné ko moom képp moo xam ab safar la di vie privée nit ki concerné ko moom képp foog naa ne nit war na caa mën a maandu duñ ko ca dugal lu baax yoonam nekku ca te bañ di ca jiima wutul xam-xam dafa nekk nag lu jafe ci jamono ji mooy nit ñi dafa mel ni kumpa daf ci am ñoo daf leen di rey ba nga xam ne lu xew rek danañ ca jiima wutul xam-xam buñ ko ca munta amit boo moytuwulee ñu am naneen luñ ca doxee te noonu duna gën du na lislaam jàngalee du na yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee du ni Sëriñ Tuuba jottalee jàngalee koy nag su ko defee kon jàpp naa ne booy laaj te li ngay laaj di bii privée jàmbur di loo xam ne sa yoon nekkul ci jëm ci xam ko ndax itam wax dëgg yàlla bu amee amalu la bu ñàkkee am ñàkk la am maam sa yoon da caa nekkul daal foog naa ne loolu di ca laaj moom ak maandu fekkiwu ko ak mat fekkiwu ko ak woy fekkiwu ko ba tax na ñun loolu luñ ci tontu ndax yàlla dafay wax ci alxuraan ne la tasalu an ashyaa'in tubda lakum tasukum bu leen di laaj loo xam ne buñ leen ca tontoo du leen neex nit ku nitee dafay xam lim war a laaj ak lim warul a laaj xam lim mën a xam ba li jaadu ma xam ko ak li nga xam ne yoonam néewul ci mu jëm koo xam ba mu di ko xam
nit ki nit itam day xam liñ koy laaj ndax lu mu war a tontu la wala lu mu war a maanu ba tax na lii ñu ma laaj man du lu ma war a tontu ndax loolu sama yoon di caa nekkul muy dafa am jëmm ju sant Fall sant wu tedd yor tur wu tedd di kilifa goo xam ne mbooloo ñoo ne ci gannaawam mu am kàddu yoo xam ne bii wax ne da ko yëkkati donte sax ñun ñëpp dégg nañ ko mbaa ñu bari jëmale ko ci biir këram dogal ngant ay soxnaam dogal ngant boppam dogal ngant len nag ci nit ñi mbaa nit ñëpp ñoo xam ne dégg nañ kàddoom wax dëgg ju rafet nag ba noppi ay nit di jëm a xam ba xam lii lu tax mu def koog lu tax mu wax koog mu ko teg ak nangam ak lu ci lislaam day yooyu amut maam loolu na xam génn ci penc mi sax nag waaye kan moo ko fa génne est ce que moo ko fa génne moom sëriñ boobu ñuy wax te ma des naa tudd tur wi muy sëriñ Cheikh Ndigal Fall nit la koo xam ne man Mouhamadul Bachir Cissé de li ma xam ci moom hatta ñu xam ko xam-xamu dégg ba ñu xam ko xam-xamu seetlu ci moom aw doxinam ba xam-xam beneen boo xam ne buñ mën a jaare la pour am ci moom xam-xam xam naa ni daal nit la koo xam ne nit ku baax la ab taalibe la ku bari njariñ la ndax xam nga wax ji bu fekkee yaa ngi koy dégg te fekk ne sam xel wér na sam xol tam wér na say nopp tam neex na te itam lu baax la gën a ñor ceeb safaan wala sax lu baax rek ka la ñor ab safaan daf la ñor dëgg la gën a yitteel mbaa moom rek moo la yitteel ay ak neen yitteelu la da ngay gis ne kii wax nit la koo xam ne li muy wax mi ngi ciy sedd yàlla ndax koo xam ne ci biir waxam yaa ngay dégg muy wax ni dañ ma sàkkul njëggal ci yàlla mais nag ma sàkkul njëggal ci yàlla bu ko dégg mukk nit wax ko ba tax nga jàpp ne daa doon nit koo xam ne xanaa boog daa dëkke tooñ yàlla déedéet nit loo set loo baax saa boo noppee ne yow doo tuubal yàlla rek jàppal ne ca nga tàmbalee taq ci nga tàmbalee suufe ci nga tàmbalee tilim Sëñ Tuubaa doon na wax ne laka afirru wa atub mustaghfiran min az-zunub likay ufariqa uyub ta'uquni an xikami te ma nga tàmbalee woon sax suma juumlee ca wala dem na ba ca kanam wala ci digal boobu mu ne inni ubaydun ya jalil umrun balidun wa dalil dambi kathiru wa thaqil wa anta du takarrum am na fu muy wax sax ne inni aqulu wa inni al yawma du xajali min kasrati dambi wal afati wal wajali am na fu muy wax sax ne qad aqani amma zadi maskan al minani madinat an-nur dar al fard was sunani قد عاقني اليوم حب الأهل والوطن عن درك ما لذوي الأنوار والفتن أو والفطن بوك أنا جيغلو والفطن اوكي mais kii wax loolu kan la mooy ki nga xam ne maami jëmm ji ñuy wax moom la yaakaaroon toppoo jëbbar ko léppam ngir doon gum doon ko raflewu ci lépp lu may yàlla kaana xanifan moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moom day wax ne yàlla inni man ahmadul xadim ya ubaydun jaam laa su ndaw wala sas njaam am jaam laa boo xam ne maanaam bu xeebu la inni ya ubayd yaa jalil yow mi nga xam ne nag da ngaa ma sëkk li nga doon di ko màgg ba sax sa màggaay mayu la ngay am dend du doom du sët du jarbaat du rakk du soxla du lem aslamtu kulli li rabbin jalla an waladin jëbbal naa sama lépp jox ko boroom boo xam ne màgg na ba mënul am doom màgg na ba du sax am doom ndax lay tax doom juga yëpp soxlawu ko soxla jalla an waladin am dafa ma xam ne jalla an matalin màgg na walif ñu koy misaal ci lenn mu ne su ko exemple ci dara jox naa kooku sama bopp ma ne ko inni ubaydun yaa jalil man jaam laa yow mi nga xam ne yaay ko mat kii xumrun jaam laa boo xam ne xumrun dama doon ab dof
balidun damaa doon ko gàtt xel di dee ku ko waxoon maanaam ku ko jàkkaaroo rek nit di ko wax te moom te maanaam nit ku ko waxul sa bopp nit la ko waxal moom ku ne xam ne aw xas la ci yow dañ lay saaga waaye moom moo ko waxal boppam ngir mat gu mat diggam ak boroomam mat googu tax nag gisatul genn mat gudul matuk suñ boroom gi suñ bay jaxat wax nañ juddoo ki jur matu la damoo ragal yàlla mata damoo tekku ko am du ko damoo ndax duutu gis mbaaxam nga sax loolu tax moom gisatul genn mbaax gudul mbaaxuk yàlla gi rek mu teg palaasam foofu mu ko teg xam ne moom ak njaam dong la war a mën a doon yàlla nangul ko njaamam ak matam feeñ yàlla nag moom yàlla rek la mën a doon moom rek la mën a doon du mën a doon lu mu ta doon yàlla rek la mën a doon moo tax melokaan yéen jàngoon di ñaar fukki melokaan war ci moom mënul ñàkk bu ca manqué woon mu manqué moom waaye benn da ca manqué wut tàmbali ko ca wujud ba ca mutakallim wala faneen fu mu mën a daanu waaye niki noonu itam contraire yooyu muy safaan ya nekk yu impossible ci sax ci yàlla suñu borom benn mënu ci am ci moom ndax bii bu xasee am rek te amam di sax dàkk rek kon bee mënu la am te ñàkk amam day sax dàkk Sëñ Tuubaa ne ko balidun ko gàttum xel la wa dalilun ku ngeen jéggal ma ko torox la zambi kasirun sama bakkar man jaam bi wax kasirun da bakkaar yu bari la non seulement bari na waaye sax defuma bakkaar yu ndaw am na bakkaar ndaw lañu def ba mu bari lool waaye moom ñu ne ko wa saxirun sama bakkaar bari na ta diis na waaye nag ànd ak loolu lépp wa anta yow yàlla du takarrumi yaay ku tedd nga xam ne yow moom jéggal ma du la wàññi dara topp ma du la jariñ dara du la yokk dara kon jéggal ma mu ne ko laka afirru wa atub mustaghfiran min adh-dhunub afirru daw naa wala afirru danaa daw laka jëm ci yow wa atubu danaa làqu laka jëm ci yow mustaghfiran ma doon ko xam ne damay jéggalu nag min adh-dhunubi tukkee ci bàkkaar yi nga xam ne daa koo def li kay ngir ufaariqa ma séparé wu uyub ak bàkkaar wala boog sikk yi nga xam ne maanaam gaafug bàkkaar la te képp kuy def bàkkaar ba sikk yooyu na ca yow mënatoo am xam-xam bu leer mënatoo am xam-xam bu sell mënatoo am xam-xam bu xikam mi nga xam ne yàlla waxoon na ci alxuraan yi yuutul xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran katira yàlla dana jox xikma ku ko soob boo xam ne yàlla jox na ko xikma jox na ko yiw bu rëy waaye nag loolu nag ña nga xam ne ñoom la wax ji jëriñ ñu xam ne ku am xikma gën ku am lañu wala boog xikma gën lu may xikma donte milliard la ñoo nag mooy borom xelu rafet yi am na ñoo xam dañoo jàppe seen bopp ay nit waaye duñu ay nit dëgg-dëgg nit ndax lan dañoo jël mbirum yàlla gannaawel jël àddina ji tam ñooñu nag boo leen waxee loolu duñ nangu dañ naan am xikma am milliard dañu ko gën moom ak lu ci mën a xew waaye nag wa ma yadakkaru illa ulul albab te daa wax ci wàllum joxe ba mujj nag mu door a ñëw ci loolu am na ñoo xam ne bii moom alal rek waaye am na ñoo xam ne bii nag moom yàlla daf leen a séddee lu mu fonk te mooy xikma yombul du ñëpp la koy yàlla jox xikma comme ne ci moom rek ndimbalul yàlla ngi ci moom xool bu baax ba noppi mbaa bu nar a baax mi ngi ci moom texe mi ngi ci moom mbaa nar a texe ngërëmul yàlla sax attaaj dana ko mën a yomb lool te mooy dégg-dégg ko rafet xam-xam bu sell xam-xam bu wér boo xamante ne bii boo jàngul woon téere yëpp it doo mën a wax mukk lu génn lu yàlla bëgg yàlla lay tënk di la yee ci li nga war a wax di la yee ci boppam di la yee ci mbir yëpp macha allah rabbi ba macha allah loolu nag yombut mu ne kon li kay ufaariqa uyub ngir ma teqalikoog sikk yi nga xam ne taxuqun yi dañ maa gàllankoor empêché ma obstacle ma an xikami walif may am xam-xamu xikam waaw ak yeneen yoo xam ne bii Sëñ Tuubaa wax na ko inni ndaka man al yawma tey jii may wax wala inni ndaka man aqulu maay wax danaa wax maa ngi wax wa inni te man mii wax Ahmadul Xadim daa tudd al yawma tey jii may waxee daal zoo xajalin borom gàcce laa ndax lan ma ne bi nga kasrati dambi ngir bari bàkkaar rek wal afati waaye nag bari ay gàkk-gàkk yooyu laal na ma wala wajali waaye ku jàq laa tey de am na sax fu ñuy wax naan fala tufdihanni bi kawni la im ba ma gàccal ci doon goo xam ne damaa doon kuy dama koo wax ngir ñu xam ne jëmm jooju di Serigne Cheikh Digal Fall su taxawee wala bu toogee wala bu soonoo ne
nañ ma sàkkul njéggal fa yàlla. Ana kan moo war a yegg ci mbaax foofu moom du jéggalu yàlla wala boog du ne nañ ma jéggalul yàlla. Sëriñ Saalix radiyallahu taala anhu daf daan wax nañ ma jéggalul yàlla. dafa am loo xam ne dee su ci war a mën a jéem a dugg di ko jéem a laaj mbaa di ca wax diggante nit ki ko wax la ak boroom la tax mu wax ko nag sa yoon daf caa nekkul. dafa am loo xam ne bu ko nit ki làqee ci boppam rek bàyyi ko bu ko gës ko jéem a xam. te li ci gën a neex mooy dégguñu fenn ci biir wax ji mu ne kat dama mooy yàlla dane moom lan la def yàlla lan loolu waxu nit ku baax la waxu nit ku mat la waxu nit ku yiw la waxu nit ku sell lan laa def yàlla dama jàpp ne kat daa am dégg nga moom yëgagul ne def na waaye moom ñene moom njortu na ne wala jàpp ne daa am lu def yàlla ba tax suñu borom teg ko ji. waaye bu fekkee yow nit nga te ak mbaax gën lay ñor mbaa ak mbaax rek ñor na ci lu bon waaye dangay war a mën a dégg fa mu waxee te nga boo ko mënta dégg it nga maandu mbaa nga rafetal sa njort te bàyyi noonu waaye loo cay lu ñutu loo cay commentaire loo cay wax lu ñaaw loo cay jéem a sàkk koo xam ba xam lu ca lislaam di wax lu dul lii may wax nii rek day fekk yëkkatiwul kàddoom ne lii tax ba ñu xam loola mooy lan luy àtteeb loola ca charia foog naa ne maandu cee gën di ci wax ñii di ci profité nag ndax baat bi mu wax buñ ma santoon julleeg woor sax mën naa koo def su ma juumulee ndax mën naa def lu ko raw ndax li may yëg mais loolu mu yëg dañ ko bàyyeeg moom ay ñaan yàlla bu dee not na mu woyof suñu borom teg ko loxo sàmm ko ba ngërëmul suñu borom yomb ko lool ngërëmul yéen fas ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall waaye ko xam Sëriñ Cheikh Ndigal dëgg-dëgg xam ne nit la koo xam ne bii nit ku am pas-pas la ku dëggu la ku baax la ku am yërmande la ku bari njariñ la dafa mbokk tamit nag la Maam Cheikh Issa Diène waxoon rek maa ne Issa sama gaal du tolloog puso ci mbedd du tolloog puso wala boog bënu puso ci mbedd xaju ci gaal gi ma Sëriñ Tuubaa yettal ci baaxu yàlla ma di ca dugg man ak samay ñoñ loola xaju ci waaye nag gaalug Cheikh Fall day ñay wu mbedd sax xaj na ca mën na ko yóbbaale nañ maandu ci gaalug Cheikh Fall googu te moytu commentaire yi gis nga tawfeex yàlla nañ ko yàlla defal ko am alhamdulilah waaye ko amut amoo dara nit ñi nag léegi dañoo yàbb ci mbojjum waaju baax mbaa waaju bëgg a baax mbaa waaju bëgg a baaxal ay nit waxuma sax moom baax na waaye daa bëgg a baaxal ay nit yàbb nañ ci mbojjam ba nga xam ne toujours ñi nga xool gàkk buñ la gàkkal wa ilaa dañuy def ba yàq la ci àdduna bi yëpp te loolu fi mu toll nii tembe dañ ciy xam lu bare ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy yàq nit ñu baax ñi rek yàq seen dër ak waxal leen wax ju ñaaw rek ngir nit ñi dootuñu leen mën déglooti waaye yàlla dafa wax ci alxuraan ni inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun ndaka ñi nga xam ne seen yitte ji yëpp mooy bëgg daal xam ci nit ki lu bon buñ ko mënta xam ñu sosal ko ngir siiwal aw ñaawteef rek wala siiwal yu bon rek ci loo xam ne ku ko dégg ne ay cey diw nu mën a defee lii ak diw kat ak xam-xamam bi ak diw kat ak pëstéefam bi ak diw ak taalibeem bi ak diw ak nangam yi fexe ba yàq waa jooju te kooku bokk ci ñi gëm yàlla di góorgóor yàlla nee na ñooñu day ñi koy def xanaa si njiite jëpp mooy yàq ñu baax ne la fii laa leen di fitnaale ëllëg yawmal xiyaam door a ñëw ma fitnaalaat de mbugalum tey ëllëg lahum azabun alim mbugal mu wex fi dunya wal axira nee na buñ leen waxee ci nit lu ñaaw dee dañ ci teey te rafet ci njort te rafet ci lu ngeen di wax ndax wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun yàlla moo xam yéen xamu leen bari waa na lu ngeen jàpp defe ne mooy dëgg fekk loola du dëgg li yàlla xam rek mooy dëgg loolu waxu suñ borooma kon nañuy delloo ci xel bu baax te loolu dañoo tuumaaroon soxna sallallahu alayhi wa sallam jaaloo ba naafeq yi bañ ko siiwalee ba mu siiw ba mel ni dëgg la ba ñu bari xaw a ñaaw njort ci moom jàpp ne kat ak mbaaxam moom réer na ko wala sax baaxut da doon bubbu ak mbaax nii rek ak fi mu bokk nangam waaye gis nga fa yàlla mujjee ak moom leeral ko set wecc ñoo xam ne bii waxu naa fekk rek la waxu yàq rek la woon yàlla ne ñi ci maandu woon rafet ci njort di ci wax lu baax yiw la tey ci ñoom waaye ñi ci doon profité di ci yàq ak wax naan moo ko def ak nangam dañoo xam ne ñoom aw ay la ñeel leen loolu moom dafa am solo te Sëriñ Tuubaa doon na wax ne képp koo xam ne wax nga ci sa mbokkum jullit du ñaaw loo xam ne bu génnee ñu ko koy xoole ngir ñaaw gum ñaaw yow man xiyaam xawuma ko man ci yow dara waaye du man Ahmadul Xadim
te ku bëgg nag sa sutura si xawweeku nag dootoo jarat ci dara jël wuññi suturas jàmbur koo xasa wuññi suturas jàmbur rek na xam ne bii moom amatul sécurité wala garantie maanaam dund ci sutura léegi rek bu sooba yàlla suñu borom weer ko dañuy rafet njort ci waxi nit ñi dañuy rafet njort ci nit ñi dañuy téye suñuy làmmiñ ci lu suñ jur nekkul bu ñuy laaj dañuy laaj loo xam ne buñ ñu ca tontee duñu naqari mbaa buñ ñu ca tontoo mu satisfait ndax lan day fekk lañ bëggoon a xam te muy suñ njëriñ ñu xamal ñu ko te nam gën a rafet incha allah. sëñ Cheikh Ndigal moomu nag bokk na ci njëriñam rek dogal gi muy dogal mbooloo moo xam ne ay jullit lañ mu woor luñ ca lu ci yéen sa sala waxoon yu wéree na ban bi topp mooy loolu mooy dafa am benn jëmm ju mës a bàyyi ko am nga dañuy wax ne penku soowu saalum gànnaar moom nag dafa am benn jubluwaay ci jubluwaay yi ma tudd léegi muy penku soowu saalum gànnaar ba ci diggu réew mi bawal fu mu ci jóge woon moom waa jooju nag ku mënoon ko dafa maanaam dafa fonkoon lool sharia lool waaw fam dëkk it ma leen dañoo fonk sharia lool te sharia daa mat a fonk nag wax dëgg yàlla mu daal di ñëw am problème dafa bay ba bay ma jeex mu am problème lool te xëy na war naa fay alal ju baree bari ndax dafa am yu mu jëloon wala ñu mu jàppoon surga war leen a fay te bakkanam daal bu newul ci xottu gerte yi mel na ni mi ngi ci buntu prison mu am ci tiitaange lool ba mu ci amee tiitaange nag mu tar lool jaaxle am benn mbokkam mu nekk fii ci Touba xam nañ mbokkam bu baax moom mu ñëw seet si ko jàmbat ko boppam kooku tam ne ko kenn de laa xam koo xam ne fi wala boo gis xam naa kenn koo xam ne day sooba yàlla buñ ca demee li la tax a jóg bu doon milliard da nga maam ci misaal daal bu doon milliard lu mu bari boo ko yoree moom doo ko fa bàyyi incha allah mu ne kooku mu ne ko nañ dem ñu ànd muy sëñ Cheikh Ndigal Fall mi doon wax biñ yeggee sëñ Cheikh Ndigal Fall mu nuyoo présenté boppam wax ko la ko tax a jóg sëñ bi ne ko baax na man nga dem toog mu dem toog mu gis nag ne bi julli jotee gisul kenn ku nodd gisul kenn ku liqaam gisul kenn ku taxaw ca kanam ni allahu akbar ñu jot li ko wala sax mu beru di julli moom daal mi ngi julli jot na mu jug julli gisul kenn ku julli mu jug julli bu noppee toogaat rek fan toog gisul kenn ku julli moom daal ñu ngi dem ko ñëw rek bu daal di wax ki àndaloon ne ko ñii de yowmal xiyaam amul kenn ku mën a tee suñu borom dugal leen sawar ñoom ñii ndax julli bu dul julli moom ñun jàpp ne mënut a dem fenn fu sawar daal ne seen kilifa gii sax lay njëkk a yóbbu wax ju rek tam day saako si ndimbal waaye la muy wax nag moom ki ko seq ki mu toogal la koy wax rek waaye gis na nag ba tey sëñ bi moom ñu ngi koy ziyaare léeg-léeg ñu jox ko dara mu jël ko jox ko kenn léeg-léeg mu jox ko dara mu ci benn daayira jógee côté Ngaye su ma jubal côté Ngaye wala côté xam naa Pekes wala dëkk yu côté yooyu daal ay côté Kajoor jàpp Njàmbur xam naa du sori dig dëgër boobu benn daayira daf fay jógee ñëw indi enveloppe boo xam ne alal ju bare ca nekk ñëw jox ko sëñ Cheikh Ndigal Fall bu ñu ko joxee ba ñaan lu ba dem sëñ Cheikh Ndigal Fall woo ko mu ñëw mu jox ko enveloppe bi da ko taal mu ñaan ko at génn ba mu génne mu texaat mu teppi enveloppe bi xool ko mu nekk alal ju wax ne bari waaye ga neexut a wax laa ilaha illallah nga ne mën na cee fay ba noppi dund ci dund gu tara moo ëpp sax daan am ci mbay mat donte mbayam daan na baax xam nga lu mu wax mu ne yii kii day yoonu murid bi yëpp xam nga moom ña fa nekkoon la wax waaye dana yoonu murid bi yëpp buñ dëkkee woon sàggante bañ a julli bañ a woor ba yomal xiyam mën na leen dugal àjjana kii mboolem yoonu murid bi yëpp buñ deful woon dara ci lu baax ba yomal xiyam mën na yóbbu ñëpp àjjana nga xam ne moom lam doon weddi ca saasa lam doon dajji di sànni ca saasa wutal na koo lay te lam ko wutalee lay sax moo gën a tee yaatu sax lam ko doon dajjee kon nit kuy dund day am njëriñ kuy dund rafet njort rawat na koo xam ne waxam daa leer nañ ñi dara lëndëmu ci lu may loo xam ne xëy na diggam ak borom la moo ko xam nañ ca maan lii daa ci mën a tontu xëy na ci gàttal ñàkkul boo liggéey bu ñu baree leer ci loolu man cee leeral waaye nag leer gi mooy luy tax ñu maandu te téye suñu làmmeñ te xam ne yàlla rek ku dul yàlla tam la nga doon rek nga doon in aradna illa al-islaha mastata'na wa ma tawfiquna illa billahi alayhi tawakkalna wa ilayhi anabna subhanaka allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk di leen ziyaara bu baax ci téléphone gàmm gi nag di ñaan suñu borom yóbbuñ ci jàmm ak salaam barkab sëñ Tuubaa barkab taala imam Cheikh Fall jërë ngeen